yaakaar naa première sortie bi peut-être moom lañ ci àndaloon ci ay moyens yu demee mais daanaka yeneen sorties yi ci des yëpp ñu ngi ciy ànd ak ci PNGT ñoom la ñuy àndal ci liggéey ñu ngi jox ay matériel nga xam ne comme tamit mbale mi nga xam ne moom la ñuy bale soo balee ba pare dajalewaat ko te amoo lu ko dugal tamit mel na liggéey bi ñu liggéey des fois mais vraiment ñu ngi ànd ak PNGT ci njàppale boobu ñu ngi jox ay ci lañu mbal ñu bale pare ci lañu ci lañu ba tey itam tekkiwul ni que dañoo am ak commune bi erreur mais lépp loo xam ne rek ñoom ñu ngi ñuy bàyyi xel xam nañ lu ñuy liggéey xam nañ milieu bi ñu toll fi ñu nekk fi ñu dëkkee ñoo xam nañ ko kon dèjà am na ci lu bare bare loo xam ne tamit waaw vraiment suñu cër la suñu àq la ñoo ko moom waruñu toog ba xaar ñu leen koy laaj kon nañ ñu gëstu bu baax a baax xam ne si dëkk bi nga te ñu ngi doxal loo xam ne nii ñoom la waroon kon ñun bu ñu engagé woo boo koy def te soxla ñun si ñaar dërëm ñun ñu ngërëmul sëriñ bi kon loolu yaakaar naa dimbal na ci ñoom vraiment nañ ñu gëstu bu baax a baax te xam ne ay jeunes lañ ko fàttaliwaatal tur bi fàttaliwaatal tur bi fédération bi nag jógee bi pour dem si commune bi dafa demande dara lu jëm ci lu dul jour bi ma lay wax noonu sax dëkk bi nga xam ne demoon nañ fa demande Fatick ñu ñëw jëlal ñu mbala à part boobu nag demande tuñ ko ba demande fa benn matériel wala loo xam ne nii ñu jëm ci biir fédération bi mais jombul xam ne dinañ ci waxtaan naa ñoo ma xool ñun ñu mais dama bëgg avant boobu rek ñoom ñu xam ne que ñun ñëwuñu pour yalwaan kenn ñëwuñu pour màjjal kenn ñëwuñu pour saraf kenn parce que li ñu def nii ñoom la waroon te liggéey sëñ bi mooy ñor laajuñu kenn lenn pour def suñu poche laajuñu kenn lenn pour ñamale ko suñu dëkk non non parce que boo xoolee tey kuréel yi ñii ñu ngi jóge ba forage ñii ñu ngi jóge ba teelu maam si kon loolu dèjà lépp mbir la boo xam ne nii yemul fii rek daaru mën naa ñëw ñaata yoon. waaw tey ko nga fàttaliwaat tur bi rek pour kii bi nu mu tudd ak yooyu fédération. waaw tur bi fédération la